wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki jullit yi mbokki taaliba yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di siyaar bu baax sama sëriñ bii ma toogal di sëriñ Cheikh Mbacke Ñang ak sama kilifa gi nga xam ne mooy sëriñ Mbacke Abdourahman di jaare ci ñoom di siyaar mbooleem boroom xam-xam ak kilifa yi ci jataay bi yépp di siyaar itam Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moo nu defal tawféexi dajale nu ci bërëb bi ci jamono ji ngir fàttaliku ñibbisig sëriñ bi. ku ne xam na ne demuk sëriñ bi ca géej ga diine jëpp a tumuranke ni Cheikh Mouhamad Abdallahi Alawi wax ne layaalin biha diinul xanifiyu du asri ala saahiri sawaami fi lqarri walxarri bakaahu jamiu lmuslimina kama bakat ala saxriha alxansaau baada tawa saxri. ñëpp jaaxle ñëpp tumuranke diine ji ci boppam mel ne dañ koo tëj kaso bi mu ñëwee nag ci la tijjiku ci la jàmm am ci la xéewal am ba gis nañ Cheikh Saadu Abihi diine ji ci boppam la ndokkeel wax ne hani an li da diini algaribi alladi gada yatiihu sururan minhu waftixaara. Cheikh Mouhamad Abdullah Alawi wax ne fa kam sarra min qalbin xazinin qudumuhu wa kam surra min xayin wa kam surra min misri. kon bi mu ñëwee ñëpp a bëggaat diine ji tinkiku xéewal am jàmm am mu nekk xéewalu ñoñam ijaar rujuu'i ila qawmi saadatana. kon loolu bi mu nu dajalee fii ngir nu fàttaliku ko dundaat sëriñ bi dundaat itam lenn ci am njàngaleem loolu noo ngi ko ci sant bu baax ci tawféex jooju di ñaan yàlla mu fayal nu ko te nangu liggéey bi ci daraje sëriñ bi. Ahmad ci kàddu yu rafet yu mat yooyu ni nga ko waxee sëriñ bu mag bi tukki bi mu demoon kilifa yi boroom xam-xam yi ndokkeel nañ ko ci kañ ko ci loolu nag buñ koy def dafa tolloog ni dafa nekkoon kilifa diine ci turu diine lañ ko doon defal defaluñ ko ci alal ju bare defaluñ ko ci aw askan waaye ci kilifa diine gi mu doon ku wax diine nag wax pas-pas. kon tomb bi ñuy indil tey mooy sëriñ bi ak tawxiid pas-pasu lislaam bi nekkoon ci moom ban taxawaay la ci am ñu bëggoon ci tàmbali bi rekk nga wax ñu jan gëdd la joxoon tawxiid mooy pas-pas ban gëdd la ko joxoon ak tawxiid ban solo la am sa boppam ndax bala ñoo xam gëdd ñoo xam ban solo la am ba noppi nga waxaale ñu ko ci ñaar. jërëjëf sëriñ Cheikh Mbacké sëriñ bu mag bi ku ne xam na ne ku wéetaloon suñ borom la ku fonkoon suñ borom la ku jeexoon ci suñ borom la itam. suñ borom moo digle ñu gëm ko ci alquranul karim digle itam ñu jéem a xam maanaa yi nekk ci laa ilaha illa allah ma wax ne faalam annahu laa ilaha illa allah. loolu yi nag bu ñu seetee ki ko jëmmal dëgg-dëgg ndigalul suñu borom loolu yi nga xam ne moo jëm ci dundu pas-pas ak gëm yàlla ak wéetal suñu borom bañ ko booleeg dara saxalal ko mbooleem li yàlla ci moom soril ko ak sellal ko walis mbooleem lu ko war a sori loolu dañuy gis ne sëriñ bi mooy ki ko gën a def. Sëriñ Tuubaa ngëm yàlla moom da ko jàppoon ne teraanga la ju ko suñu borom terale akramanil mu'minu bil imaani inda zuhuri shirki fi zamani. Sëriñ Tuubaa dafa defoon tawxiid muy diineem wax na ne diiniya tawxiidu ilaahi nnaasi bi sunnatil maaxi anil adnaasi. wax na ne itam diiniya imaanun bi dil wujudi man kaana lii bi fadlihi wal joodi. kon dafa wax ne sama diine mooy wéetal sunu borom tabaaraka wa taala ak gëm sunu borom tabaaraka wa taala. àgg na ci wax ne
li muy fàggu ci àdduna di ko am la ci gën a rëy mooy tawxiid wax na ne kasbiya tawxiidi wa madxi lin nabi maanaam bu ñu seetloo buy wax ci yónnante bi day jëm ci tagg ko ak kañ ko madxu lay jëfandikoo waaye bu wax ci suñu borom tawxiid lay jëfandikoo wax na sax ne ngànnaay li nga xam ne moom lay xeexeek noonu yàlla yi ngànnaayul tawxiid la sayfi alladi yafri tula man sallasu tawxiiduhu fa huwa al ilahu al waaxidu wax na itam jubbanti ak gindi gi nga xam ne moom la ko suñu borom gindi ci tawxiid la ko jaare hadaniyal ahadu bi tawxiidi lépp lu muy def sax léeg-léeg day wax ne tawxiidam moo ma ca sóob fi ne tagg gi mu tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tawxiid moo ma ci dugal moo ma ci sóob yuqayidu nii li matxihi tawxiidu wa anka yaa akramu laa axiidu àgg na ci wax ne tawxiid sama mbirum bopp la muy wéetal suñu borom nee na maa ko moom li wax ne mallakani tawxiida rabbil ahadu muskaana lii bi qul huwa allahu ahad Sëñ Tuubaa moo doon jëmm joo xam ni léppam da koy askan suñu borom li nga xam ne moom la am ci ay xam-xam sax day wax ne suñu borom moo ma ko xamal allamani naxwa maa al arudi man qaada lil adama fi qaridi maddaliyal bayaana bil maani zul maanawiyati ak fi mu wax ne warastani fiqhal imaami Malik nga xam day wax lu ci ne day wax ne suñu borom moo ko defal mboolem xam-xam yi nga xam ne moo ko am moom la ko yàlla defal te mu sonn ca lool nag daj ca lu ne ba am ca tawfeex ju kawe waaye teewul da koy askanaat suñu borom tabaaraka wa taala dox bi muy dox it day wax ne ci biir suñu borom lay dox fi ne moom la ñuy gis muy wax ne fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka nga xam ne day mel ne moom génnut suñu borom ci genn wet suñ yónnante bi sax bu koy wommat ndax suñu borom moo ko booleeg yónnante bi waaye day wax ne wa qaadanii ilayka yaa rabbi bika wa quttanii bika lahoo bi xubbika nga xam ne xibtu bihi fiika ilayka minka abdan xadiman wa raditu anka biir yooyu neexuta lijjanti ci damaayir yi nga xam ne moom lay jëfandikoo waaye day wane ne léppam ci biir suñu borom la àgg na ci wax ne xolam tawxiid rek moo ko dëkk lam yanxu qalbi gayru tawxiidil malik lu dul tawxiid wéetal suñu borom mënta dëkke xolam moo tax ñu gis waxtu wu ne ci biir mbindam muy saxalal suñu borom mboolem lim moom amantu billahi amantu wa wajhi uslimu abdan lahu wa linnabii axdimu loolu wax na ko ci bërëb yu baree bari di ko seereel itam li nga xam ne moom la yónnante bi wax ne nañ ko seereel te mooy shahidtu anna allaha rabbun waaxidu wa li janaabi laa yamiilu jaaxilu loolu wax na ci lu baree bari ashhadu anna allaha jalla wa ala huwa al ilahu wa badat lahu al ula ashhadu annaka al ilahu qataan wa darari qablu qataata qataan shahidtu annahu al ilahu waxdahu loolu wax na ci lu baree bari di wax ne yàlla benn buur la boo xam ni moo yeyoo jaamu allahu rabbi ahadun allahu alsamadu alladi badat ulaahu lam yalidillahu wa laysa bi walad xalaqa kulla walidin wa ma walad laa li wujudihi ibtidaa wala intihaa muxaalifun wa du ginan an ijtihaa almulku walhamdu li rabbi waxda kama lahu jalla wa azzal waxda di wax ne moom yàlla xamut ne maanaam jëmmi kum bokkal dara la xamut ci moom daa xamut ne maanaam da kenn ko xam ni suñ borom wéetam gi daal da wax ne moom laa xam xawma lenn lu mu seq kenn alimtu anna allaha la sharika lahu fi ayi shay'in quttu tawxidi lahu wax ne itam toroxlu itam kenn rek laa koy defal muy suñ borom zulliya lil fardi alladi lam yalidi wa laysa mawludan ataaba xaladi wakiirlu itam ci suñ borom la ko doon def wax ne anta al wakiilu alladi qad iktafaytu bihi fi dafci wal jalbi anta wakiili fa alayka attakil wala yadiicu man alayka yattakil kon wakiirlu ci sunu borom keppit la ko daa def jël léppam itam féetale ko sunu borom tabaaraka wa taala li wax ne summa ilayka laa ilaa siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sarwaaka
mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka. fii mu teg tawxiid waaw ban solo la am ba tax mu teg ko ni nee na tawxiid mooy diineem mooy teraanga ji ko yàlla teral mooy ak moomeelam moom rek mooy nekk ci xolam leneen nekkut ci xolam ban solo la tawxiid am ba tax mu kii loolu moo ma tax am. waaw solo si tawxiid ku ne xam na ne mboolem yonent yi nga xam ne ñoo mas a ñëw sunu borom lam leen di digal mooy nañ ko gëm te jaamu ko te wéetal ko. tawxiid mooy li jëkk ci diine mooy li nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne booy jàng sax moom nga war a jëkk a jàng ndax moo jiitu te dara féete ko kaw itam te boo ko xasee amit li ëpp ci diine moom matal nga ko la ca des rek mooy jéem a sellal la ca topp kon tawxiid dafa am gëdd gu rëy day jeexital ci jëf di jeexital ci lépp ci nangu maanaam gëm yàlla ku ne xam na ne sax imaan moom mooy xaaj la ci diine boo xam ni nit ki du jug rek àgg ci gëm yàlla gëm gu mat islaam mooy jiitu qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna loolu dama ci bëggoon ci kanam ma doog ci agsi waaw waaye dama bëggoon a feeñal rek jëmmi sëñ bi gëdd gi mu joxoon suñu borom ak rëy gi suñu borom rëyoon ci xolam màgg gi nga xam ne moom la suñu borom màggoon ci xolam mu feeñ ci ay cëram ak jëfam yépp itam àgg na ci mësta tàllal loxo kenn ku may suñu borom tabaaraka wa taala moom sëñ Tuubaa da wax sax ne maddu yadi li xayri dil jalaali indi min ad-dalaali wal idlaali ca njëlbéen nga bi nga xamee ne sëñ Mamour Anta Sali jóge na fi yàlla na nu ko yàlla fayal te magi kajoor yi daje woon bëggoon koo booleeg buur ba gis ngeen xasida gam ca def wax ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini wax ne moom ànd ak buuri adduna yi loolu du jubluwaayam yàlla doy na ko te doyloo na ko yàlla moom yi nga xam ne mësta gis maanaam mbir mu ne moom la cay bàyyi xel wax ne huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi cheyin daa yaakaar ne itam jeexital moom kenn rek koy def mooy suñu borom mooy dama wax ne wa wajaba al imaanu anna al athara li rabbina wala yakunu lil wara laysa yakunu fi jamil aalamin muassirun fi atharin ma ba tax na képp ku muy jàpp suñu borom may tax ku muy bàyyi it nee na ci sa digganteeg sa borom moo tax lu ca xew moo tax ma bàyyi la bihi uwaali wa bihi uaadi wala bihi uaadi wa bihi uwaali buñ gisee itam dundam gépp da koo tagg suñu borom tabaaraka wa taala xasida yu bari yoo xam ni da ko def ci tagg suñu borom ak kañ ko am na xasida gum tënke laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam wax na fa yu bari ci kañ suñu borom akrim bi mughnin xafidin la sharika lahu fi l mulki walhamdi lam yulad wa lam yalida allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi siwa da jaa qad fanada lahu samawatu wal arduna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam yakun abadan allahu rabbun jalilun malikun ahadun noonu la ko toppee ba xasida ga jeex doon sellal suñ borom it ci mbooleem lu yëlul ci moom wax na ne dababtu li xayrillaahi maa lam yaliq bihi wa dabba li xayri dahra mawlaaya xussadi dana wax sax ne man mënuma noppi ci tagg suñ borom tabaaraka wa taala yallaahu yaa xayu alladi laysa yamuut maa lii an ithanaa alayka min sukuut fa kayfa askutu an ithanaai alayka yaa dal ardi wassamaai am kayfa askutu an ridaay anka wali kunta bila idaay am kayfa umsiku an sukri waqad anamta bil xayri lkathiri ya ahad lépp mi da koo joxoon suñu borom tabaaraka wa taala li wax ne ila alladi maa in lahu min saani kulliyati loolu it dañuy gis ci biir mbir na muy lim mboolem lim am lépp di ko jox suñu borom lahu dëhra niyaati noonu la ko toppee lu ca toppate lahu irtixaali wa ilayhi sakani wa kaana lii fi mawdii wa maskani am na sëñ Mad Lamin Jóob danga ne wax na ne buur bi mas na ko woolu mu bind leetar tontu ko ne ko qul lil amiri astaxyi an taraani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillah waxal buur bi ne ko
man de dama rus di yëkkati sama tànk bii di dox ay jéego jëm ci buur bu may yàlla loolu la rus malayka yi di ma gis loolu la rus na ko. taalibeem yi sëñ Basiiru wax na ne mas na leen wax ne képp koo xam ni adduna ak alaaxira addunaa la ñor na nga dem bàyyil ma fi daara ji koo xam ni alaaxira la ñor bàyyil ma fi daara ji te dem koo xam ni adduna ak alaaxira la moo la ñorit bàyyil ma fi daara ji te dem koo xam ni yàlla kese moo la ñorit nga toog. moo tax fi mu ne bari na loo xam ni wolof yi dañ ko yàgg a wax waaye da koy jubbanti ci wax am na ku may nettali rek démb ne sëñ bi dafa am ku mas a dégg ku ne bu lëg lekkee aloom na ko sant coy sëñ bi ne loolu day du wax ju yàqu la ndax aloom maanaam coy yitteem du woon lëg lekk aloom gii lëg kay bu lekkee aloom na ko sant buur bi nga xam ne moo ko rotal nga xam ne ci ab dogalam la rote gis nañ bi muy jàngale baaqiyaatu saalihaat yi nga xam ne bu nit ki jullee moom lay def wax nañ ne am na ku ma ko net li démb ba tey ne danaa wax ne da nga yéene ne saa borom fas na maa yéene dàq lépp loo xam ne xam nga subhaanallah ñëpp dañ koy tekkee maa ngi sorel suñu borom lépp lu yelul ci moom nag day wax ne da ngay yéene ne fas na maa yéene dàq lépp loo xam ni xol faboon na ko jëme ci yow ci matadi te mu dàqu na faw te du sax dàqu na njëkk mbindeef yi dàqu na teewug mbindeef yi dàqu na faddug mbindeef yi dàqu na démb dàqu na tey dàqu na ëllëg doo ko wax subhaanallahi juróom fanweer ak ñett nee na boo ca noppee nga ne saa borom fas na maa yéene saxal lépp loo xam ni xol faboon na ko jëme ci yow ci mat te mu sax na faw te du dàqu sax na njëkk mbindeef yi sax teewgu mbindeef yi sax faddug mbindeef yi sax na démb sax tey sax ëllëg doo ko wax alhamdulilah nee na fanweer ak ñett boo noppee nga teg ci ne daal ne loolu lépp nag taxul ma jox ko li yelloog moom ndax ëpp na ko fopp te mës la dañ di ko ëpp na ko njëkk mbindeef yi ëpp na ko teewug mbindeef yi ëpp na ko faddug mbindeef yi ëpp na ko démb ëpp na ko tey ëpp na ko ëllëg ne doo ko wax allahu akbar fanweer ak ñett daal di ne nag daal di ne nag li yelloog moom ci lu mbindeef mën a tudd mooy baatub laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir dañ xool googu sellal suñu borom nga xam ne da ko wax ci wolof yu leer nañi kenn ku ne mën koo dégg mën koo teewlu te dara gënu ko kawee ci kennal suñu borom ak sellal ko kon sëriñ bi noonu la demee woon gis nañ tubaab yi ba muy jëflanteek ñoom tooñ gu rëy lañ ko tooñ daanañ ñëw ci kër gi dugg ci biir kër gi jaxase bagage yi di wisit ak lu ne ñu def ko waaye bu ñu masaa génn dañ koy gis muy déeyaaleeg suñu borom di wax suñu borom ne ko najjaytani min alladina sallasu wa fi mataa'i wa duyóori baxasu gaa ñi de ñëw nañ lañu sama bagage yi waaye nag yaa ma musal ci ñoom moo tax diiru mu nekk tubaab yi itam gis nga waxtu wu ne lu mu jaaxle suñu borom lay dellu naa day tuhu jëlla la daa unaasi taatuhum isyaanu rabbi naasi waaw bi nga wax nga dëgg jattuñu ba ñu egg ci yeneen tomb yi wax nga ne ñu kon tawxiid mooy gëm yàlla gu sell mooy bu diine doon néeg mooy fondement bi amul sikk bu dëgërul néeg bi du taxaw ba tax sëñ bi teg ko fii mu teg wax ci lii mu wax waaye lii mooy wax ji lii wax la nan la ko dunde nan la ko jëfee waaw ni mu dundee tawxiid mën nañ ne da ko jëmmal ci ay jëfam da maanaam da ko dund ci xolam ci kaw bëgg yàlla ak ubudiya mooy dund li ñuy wax ubudiya diggam ak boroomam loolu yi nag moo feeñ ci cëram ba jëf yu rëy yi nga xam ne xëy na yu bari dinañ ko waxtaane ginnaaw bi feeñ ci moom bu dee dund xolam googu nga xam ne moom la ko dund nag mën naa ci indi ñaar te mooy mahabba diggam ak boroomam ak ubudiya ci lu gàtt xam naa sëñ Basiru dafa wax ne sëñ Tuubaa moom dafa mel ne dañ ko mooñaale ak bëgg yàlla mahabba mooy bëgg yàlla subhanahu wa taala ubudiya mooy dund ak njaam sa diggante ak sa borom loolu nag buñ ko waxee man dafa am luñ ci jublu ndax ibaada mooy jaamu yàlla yi cër yi def ubudiya nag mooy jaamu yàlla xol yëg-yëgee xol yi nga xam ne moom la nit ki am ci yëg ne moom jaamu yàlla la subhanahu wa taala loolu nag Sëñ Tuubaa da cee kawe mbooleem ku ñu mas a xam
buñ ko sañee wax ku dul xanaa yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Basiru wax ne moom suñu borom da ko mooñaale ak bëgg yàlla ba mu feeñee rek la melooy bëgg yàlla tàmbalee feeñ ci moom. gis nañ guddi gi da ko yàgg dundal mooy ki nga xam ne mësta nelaw guddi moom Sëñ Tuubaa ba guddi ga jeex. mooy bërëb buñ mës a demit ne faw mu wut bërëb boo xam ni bu wéet lay doon boo xam ne dafay nekk di wéet di jaamu yàlla waxtu wu ne dem dara tëju lu bare wala mu dem ci àll ba nekk fa di jaamu yàlla. yàlla moom bëgg gi mu ko bëgg fi mu ne te du jaxase nag itam li suñ borom moom ak li yonente bi am. gis nañ fu mu giñee ci suñ borom wax ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab giñ ci yàlla ne yàlla moom laa gën a sopp lu may moom ginnaaw ba nag rasulullahi laa gën a sopp ci gaañ yi. bëgg yàlla mën nañ ne moo doon diineem sax na diini ya xubb man ilayna ahmada arsala xaamidan waaye bëgg goo xam ni da ko teg ci xam li mu wax ne ahbabtuhu xubba alladi bihi araf bëgg ku xam yàlla la ko bëgg ba tax na mësula jaamu keneen ku may moom walastu abudu dawaa man gayraka yittem jëppit mu defoon ko ci suñu borom li wax ne saarifan himmati li rabbi taala sëñ bi mën nañ ne dafa seeyoon ci biir sunu borom tabaaraka wa taala buñ ko sañee wax xibtu anil akwaani bil mukawwini nga xam ne mbégam léppam moo doon béggee sunu borom tabaaraka wa taala loolu wax na ci lu baree bari bu dee ubudu bi itam moom ci njëlbéen wax na ne ba mu jógee rek yitteem mooy wut sunu borom tabaaraka wa taala loolu itam dox na ci ba am ci lu kawe njortam. sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nettali na ne am na koo xam ni wala loolu sëñ Basiru sax moo ko nettali wax ne kenn ci ñi nekkoon njaareem ci tubaab yi dafa am lu masoon a ñëw di ko sàkku ci moom di ko ca digg itam ne ko loolu de boo ma ko defalee dinaa la fexeel ba maanaam nguurug France waaye falal la maanaam téye giñ ko téye woon foofee waaye sëñ bi da ko tontu ne ko yow mi am yitte waxal sa yitte ñu dimbale la ci lañ man waaye man jenn yitte laa mas di am mooy yàlla subhanahu wa taala te fi mu ne nii dafa am naa ci lu doy sëkk kon man mosuma umma jeneen yitte moom kon noonu gis nga turam mooy abdullahi wa xadimu rasulihi sammaytani qataan bi abdika alxadim yaa man yaquudu lii bushaaratin tadum wax na itam ne nu musta maanaam bul jort mukk ne man keneen laa ko may abdullahi man danna anni xayru abdillahi wa xayru xaadimi nabi fasaahi waaw musta nangu ku jàpp ne turam wi ko gën a neex mooy abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam dara wax sax ne loolu mooy sama daraja darajati kawniya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi sàkku na ci suñu boroom itam ba tey mu seereel ko ubudiya boobu washhad li al yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundika sàkku na mbindeef yépp it seereel ko loolee wax na ne yaa jumlatal xalqi ishhadu lii yawma fiihi yaxuuzu l mujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima katabahu ahmadu da salaati ala nabiyillahi di salaati mooy yéen mbindeef yépp maa ngi sàkku ngeen seereel ma bis penc ëllëg bu ñu fa taxawee ngeen seereel ma ne man kat jaamu bi yàlla laa woon bu doon liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg jullit ñëpp jullit yu góor yu jigéen ñi bañ nag képp koo xam ne kuy tooñ la loolu itam seereloo la ko sax nasaraan yi nga xam ne ñoo ko jàppoon inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani ma ziltu da tabarru'i min kulli man bil kufri du tajarru'i wal tashhadu liya bi qawliya maan yowman jamia alalamina jamia yowman jamia alalamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaytu akunu raxilan aw qaatina sàkku ci tubaab yi ne leen kat na ngeen seere ne man kat musuma dañ di jaamu yàlla buy liggéeyal yonente bi dañ talu itam ci lépp lu di kéefër
buñ nee ba bis penc na ngeen xam ne man kat li ma mas di wax mooy allahu rabbi zahiran wa batinan. géejug Mayomba sax gis nañ mu tiim ko di ko seereloo ne ko nang ma seeral fa suñu borom ne man jaamub yàlla la buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li yashhad bi kawni abda man yaghfiru dhanba wa kawni xadimal Mustafa bahra Mayomba. loolu yi nee na alkiraamul kaatibuna moom lañ koy seereel. loolu dama ci bañ a ñëw muy gën a gudd. wax na itam ne suñ borom ci wam seereel na ko. wax na itam ne lépp mit da koy seere kutubi maan wal kaatibaani shawahidun lii wa shuhuru bi daa ma al bahrayni. wax ne mbindeef yépp it xam nañ ko ci moom képp koo xam ne xam nga ko ci moom. wax ne malayka yi itam xam nañ loolu ci moom. ubudi gi li koy gën a jëmmal sëñ Cheikh maa ngi jégalu ci guddal gi. bismillah mooy munaajaat yi nga xam ne moom loon def diggante ak boromam. Sëñ Tuubaa sëñ Modou Khady Syll mbokkum docteur Khadim bi nga xam ne moo israaf jataay bi sëñ Cheikh Abi bind na ci téereem bi mu bind sëñ Tuubaa wax na ne sëñ Modou Khady Syll nettali na ko ne mas naa gis sëriñ bi julli gee sol lu weex tal toog jublu penku talal ay loxoom ba fajar jugut. waa ne xasida yu bari damay jàpp ne ci jataay yooyu la koy talife jataay yooyu nag jataay yu ubudiyya la. dañuy gis misaal ci misaal rek léeg-léeg muy waqanteeg suñu borom di wax ne yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasuulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxariisu du ltifaati wa innani sucluuku du lxaajaati ana alladi ma ziltu daa isyaani wa gaflatin fi kulli ma axyaani ana alladi afsada sacyiya alriyaa walcujbu walsumcatu tuula dahriya ana alladi qad caaqani almanaamu min an yuraa dahran liya almaqaamu ana alladi qad caaqani aldambu almuliim can almaraatibi alladi kuntu aruum ana alladi qad caaqani alyawma hawa can nayli ma kullun min amthaali hawa. maanaam nga xam nga ubudiyya mooy dañtalu ci mbooleem luy xeeti kattan ak pexe lépp nga xam ne suñu borom rek moo ko am. loolu yi moo fees gis nañ léeg-léeg ci biir xasida lu mel ne xasida gi mu tënke radiyallahu anhum wa radu anhu tàmbalee rabbi karimun waasiun wa yufaddilu wa wasilati abdun lahu ladayhi mufaddalu dayqi wa faqri qad azalahuma maan. gis nga day lim wax ne laka kalkali suñu borom lay jox léppam sama xol bi jox naa la ko yaram wi jox naa la ko yéene yi jox naa la ko tumuranke gi ma tumuranke ci biir noonu yi sax defal naa la ko addiya bërëb ya ma jógee dëkkoon fa itam defal naa la ko addiya laka kalkali laka jussati laka niyati laka gurbati wa mawatini wal manzilu laka malbasi wa yaraati ma lawxiha wa laka almidaadu wa mashrabi wal maakalu habli idaamata ma tuxibu wa tartadi fi maskani tuuba allati laka tunzalu anka irtixaali wa intiqaali raadiyan. loolu it buñ ko toppoon day gën a gudd léeg-léeg nga fekk ko ci xaalub rida masalan bi muy dem ci géej gi ku ne xam na ne boobu ku mu doonoon ci nun ñi ci tumuranke ngay ne ak jaaxle waaye xasida gam def ba muy dem muy asiru ma al abraari xasida sant la wax ne moom la doon ca njëlbeen ga da ci sant yàlla di wax ne xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu almadihu qasiru. waaye gis nga mu ne loolu lépp nag pexe seytaane la moo sol ci xeli tubaab yi ñu jëfandikoo loo xam ni ci seen njort rek lañ ko teg nga xam ne day mel ni kuy seetal tubaab yi xaruurul wara garra nasaara bi kaydihi wa dannu dunuuna wa dunuunu xuruuru. waaye fa saase rek gis nga bayit wa ca topp daa daal di bay lépp dellu ci suñu borom li rabbil tifaati laa lahu taiban lahu min aldambi wal afaati wa huwa gafuru lahu tubtu min aybi iltifaati li gayrihi wa minni lahu ahdun alayya damiru. ba àgg ci li mawlaaya xamdi raadiyan anhu shakiran ala sirri sirri wal xabiiru xabiiru raditu bihi rabban yusaxiru maa yasa liman saa bit taysiri wa huwa qadiru. wax ne wa fi lqalbi min ridwanihi maa ukinnuhu daninan bihi. kon loolu mënoon nañ ci wax lu bare bare ci biir mbindam da ngay gis ubudiyya googu di ci feeñ muy dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala
xasida jéggalu yi fi ne boo ci duggoon da ngay jàpp ne maanaam astaghfirullaha ghaffara dunubi liman bil inkisaari ata wa dul aybi jaliyun fala yaxfa ala al uqala lakin rabbiya sattaaru al uyubi fala azalu taaliba sitrin qailan wajila astaghfirullaha sattaara al uyubi ala ahli al uyubi wa munjihim min an niqami bu ma saa ñaan ba noppi ma jeexale foofu dañuy gis ñaan goo xam maanaam lu mel ne ak dur samin ba mu ñaanee ba noppi da caa teg wax yu toroxlu wax yu ubodiya yoo xam day wane ne moom yëgut dara ci boppam lay feeñal li wax ne yaa sayyidi inni daawtuka kama amartani bihi wa kunta al akrama falistajib wa li jamii al muxlisin kama waadtana wa narju kulla xiin waxfir dunubi wa taqabbal amali balligh salaatiya li xayri mursali wa ballighan sha'ni lahu waj'alhu li wa lil jamii shaafi'an fi lwajali wala tuaaxidni bi kusri lmalali yaa malja'i xata tarudda amali falastu ajhalu bi suui kasbi wa qubxi aybi wa kusri dambi law lam takun akrama min kulli karim lama dacawtuka wa innani laim lakinani lama gadawtu afqara min kulli di faqrin wa kunta aqdara min kulli qaadirin ataytu baabaka daa tawbatin wa artaji ikramaka yaa saaxiba algufraani yaa rabbi aljalil faqbal macaadira ubaydika aldalil wala azaalu raagiban wa asmudu laka walaw taradtani yaa samadu fa in taruddani fama liya siwaak yacfu wa yarxamu huna wala hunaak wala azaalu laa'idan bika abad wa bi rasulika safii almuctamad maanaam boo ma buntu bi daal sa buntu maa ngi fi taxaw rek di la yaakaar ci lépp boo ma dàqee nag awma feneen fu ma jëm xam gis nga waxee ñu torox la te suñu borom du ko dàq mukk ko jërëjëf sëñ Ahmad leer na xam naa liñ ci indi moo gën a bari loolu sax wane nga ni dafa jeex tàkk ci bëgg boroomam wane nga ni tamit amul benn soxla jenn soxla judul boroomam sonn na lool tamit ci jaamu ko ak bëgg it nit ñi seedeel ko ci ni moom jaamu yàlla la ci ni moom it liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la loolu yemale wu ko ci bi mu nekkee ci njabootam yemale wu ko ci bi mu nekkee gone ak bi mu nekkee mag waaye dundam gépp la xëy na loolu moo tax sëñ Bachir di wax ne xuliqa rabbaniyan dañ ko dafa jóg rek jógtee bëgg yàlla jógtee nekk nitu yàlla gis nañ xaside yi ngi fi indi fu muy toroxloo di wax ni man ku bari nelaw laa ku bëgg aw ñam laa ku tayal laa ku lii laa ku laa laa yoo xamante ni dafay firndeel ni sufiyanke yi ñoom seen digg ak seen borom duutuñ ci gisati seen bopp waaye doonut ay melokaan yu nekkoon ci moom sax waaye nag toroxlu ak wane nituk sufiyanke ni moom dafa weesu na yooyu daal waaye dafa effacé wu ak nekkam ci boppam la gisatut ci boppam ndax toroxlu mooy jeexitalu toroxlu loolu rek la ci jublu moo tax muy wax yooyu yëpp waaye xam nañ ni melokaan yooyu muy wax su nekkoon ci moom lii mu réaliser du ko réaliser kon dund na ko bind na ko sàkku na tamit mboolem lu yàlla bind mu seedeel ko waaw ndax loolu dafa yemoon ci jëmmi boppam njaboot gi topp ci ginnaawam ndax da leen a bàyyi ñu mel ne ay lëg rek sànni leen ci lay bi wala am na ci taxawaay jëm na koo def ci ñoom te loolu mooy tomb bu mujj bi ndax li ñu dese ci ay minutes bariwut. waaw jërëjëf sëriñ Cheikh Mbacké sëriñ bu mag bi ni mu dundee tawxiid ak gëm yàlla noonu itam la ko jëmmale ci mbooleem ñi mu doon yar bëggoon na maa sax dugg ne tawxiid xëy na loolu bu ñu ko waxee day gën a gudd mooy lim ci tànnoon mooy tawxiidu ahli sunna wal jamaa bi nga xam ne moom lañuy askan al imaamul ashari ak ñi dëppook moom Abu Mansour al Maturidi ak mboolem ñi dëppook ñoom waaw loolu li ma ci bëggoon a feeñal rek mooy rasulullahi xam nga jamonoom diine jëpp jenn la dafa jàngale ci xadiis sayyidina Jibril ba al iman islaam ihsaan iman nag borom xam-xam yi gëstu ko dajale mbooleem li ci rot tudde xam-xamu tawxiid islaam it ñu gëstu mbooleem li ci rot tudde xam-xamu fiq ñi koy gëstu ñu tudd leen al fuqaha ihsaan it ñu dajale ko
bind ci téere yu baree bari ña koy gëstu ñu tudd leen as-suufiya. xam-xamu tawxiid nag dafa bari école waaye école bi nga xam ne moom mooy ahlu sunna wal jamaa nga xam ne mboolem ahlu sunna yëpp maliki yëpp saafi'i yëpp xanaabila fudala wal xanaabila ni ko Taajuddin Subki waxee ak sawaafi'i yi ak axnaaf yi nga xam ne ay maturidi lañ ñu ñëpp pas-pas biñ ne moom la sëñ bi jàngalewaat leeral ko nga xam ne ginnaaw abul xasan ashari yi nga xam ne ñetti téeméer ak nangam la génn àdduna waaye ginnaawam ñii ñëw ñëpp ci ay borom xam-xam ci moom ci pas-pas boobu lañ nekkoon te mooy tàmbalee ko ci ibnu Hibbaan al Busti borom saxiix bi ak kitaabu siqaat ak alxaafis abul xasan ad Daaraqutni alxaakimu Naysaburi abu Nuaym al Asbahani abu Bakar al Bayhaqi imaamul Xaramayni al Juwayni waaw. pas-pas boobu mooy pas-pas bi nga xam ne gàttal gi rek mooy mbooleem li nga xam ne moom la yónnante bi indi woon ci alquran ak sunna si yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu aju ci gëm yàlla na ko alquran indee nga xam ne dugaluñ ci leneen noolee rek lañ jàngale bu dee ci gëm yàlla na ko suñu borom waxee ci alquran wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir yónnante bi moo ca dolli qadarihi amana rasulu wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi nga xam ne na ko alxuraan indee noonu rek lañ ko jàngale suñu borom it mbooleem li nga xam ne moo yàlla ci moom ñu saxalal ko li nga xam ne moo jomb ci moom ñu jombale ko gëstu ko def ci yitte ju bare bari moom la sëñ bi doon jàngale loolu it sëñ bi moom la dénk mbooleem njaboot gi waaye sëñ bi nag duggul nag ci détails yi xam-xam yooyu nga xam ne léegi si xëy na lañ ko soxla sëñ moom bu daa jàngale day wax ne masalan dénkaane na ñu fonk tawxiid ak pas-pas waaye day wax rek pas-pasi sunna yi rek loolu lay wax yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya laa tatruki al aqaida sunniya wa laazimi al ibadata al murdiya wax na itam ne nañ wéetal suñu borom loolu la digle luuzu bi rabbikum maa tawxiidi dana wax ne tawxiid mooy rësu maal mooy capitalu julit bi ak murit bi wa baadu fa tawxiidu rësul maali wa ruuxu diinillahi dil jalaali mooy ruuxu diine ji li ngay am di ko denc mu jëm ëllëg nee na amul lu ci gën a kawe tawxiid lakinnama tawxiidu xayru duxri li saxsi fi lqabri wa yowma nashri li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmul musjala nee na beneen xam-xam boo am te amoo tawxiid amagoo dara boo ko xasee amit nee na mën ngaa ñàkk leneen te du la wàññi dara nee na moo tax li ngay denc mu jëm ëllëg la ca gën mooy am xam-xamu tawxiid daana wax sax nag ci mu jëm ne jamono jii nii maqaama mi gën a rëy mooy fexe ba tawxiid dëkke sa xol loolu mi ngi ci majmuwa bii si blaat moo loon wax ne alal maqaamaati inda allahi taala fi hada zamani iskaanu tawxiidi fi l qalbi taalif na itam téere yu baree bari ci wàllu tawxiid boobu taalif na ci mawaahibul quddus fi nadmi nasri cheikhina sanusi taalif na ci nadmu beneen boo xam ne umul barahin la ca way taalif na ci faydul ganiyil mugni fii ma an suluki yugni ak alxidmatul mutahara ak fatxul fattaaxil alimul xabir fii bathi ilmin yu addi ila al ajri al kabir ak jaalibatu saada ak lu mel ne jamul maqaamaati allati farra ilayha al qawmu fi sharxi qasidati la taaxudu sinatu wala nawm faydul alimul xabir al waxid fii ma la yustaxna anhu min al tawxid ak jësbatu shigaar ak téere yi nga xam ne ci boole iman ak islam ak ihsaan comme tasawudu shigaar ak tasawudu shubaan ak muy dem nga xam ne ci téere yooyu day wan ne diine ñetti xaaj la ni nga ko xamee rek da ci am ay buntu waaw wax na nu itam li ñu war a gëm moom Sëñ Tuubaa wax na ne imaanukum an tuminu billahi wa bi jamici kutubihi almunazala wa bil malaikati jundillahi wa bi jamici kutubihi almunazala wa yowmihi alaxiri yowmi zalzala wa bi jamici rusulihi wa bil qadar min xayrihi wa sarrihi xaytu sadar mooy nga gëm yàlla gëm dégg nga malayka yi gëm yonante yi gëm téere yi yàlla wax ci woon gëmub dogal gëm bis penc wax na itam ne gëm yàlla dëgg taarif na ko xamle na ko wax na ne al imaanu jazmun bil qalbi bi wujudillahi taala wa anna maa siwallahi xalqun wa abdun lahu ca majmuwa ba wax na ne gëm yàlla mooy nga dogu ci sa xol ne yàlla ci boom ku am la te ku dul moom moo la sàkk
neen loolu boo ko defee rek gëm nga yàlla loolu it wax na ci lu baree bari am na nag sax maanaam meneen moom jox tawxiid moo xam ni gisuma ku ko ca fekk dafa wax ne tawxiid buñ ko waxee dëgg-dëgg du ceegee ni nga dàqal yàlla ay manqué te ndax nee na yàlla manquéwul ci genn wet nee na manque gi ci yow la ne ak sa xol boo ko ci génnee rek da ngay gis màggug suñu borom gi ak sellam gi wëlis dégg nga lépp luñ ko war a dàqal loolu it maanaam mu kawe la wax na itam ne maanaam suñu borom leeral na nu mooy kan wax na ca Mawaahibul Quddus ne i'lam xabaana allahu rusdan wa saa kaana ilahuna wala shay'a maa wa laysa min shay'in wala fiihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala fa laysa maxluqan wala maxsuura wa laysa maxmuulan wala maqhuura subhaana man ajaza xalqan darkuhu wa shukruhu azza wa jalla mulkuhu is laa lahu mithlun wala zamaanu wala lahu jinsun wala makaanu fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad tënk gi mooy suñ borom na nga xam ne moo fi masoon di ne te dara nekku feek moom bayu kowul ci dara nekkul ci biir dara itam dara gëwu ko dara tënku ko itam amul lenn lu ko féete kaw mbaa lu ko féete suuf amul bërëb ndax moo sàkk bërëb njëkk bërëb di am lam nekkoon ca la ne du ku ñu sàkk du ku dara mën a gaw du ku ñuy yanu mbaa kuñ mën a not ci genn wet moom daal nee na boo ci bëggee noppal da ngay wax ne daal lott ci xam ko nee na mooy xam ko dëgg-dëgg ndax amul jamono amul bërëb amulu xeet lépp lu toq sa xel ba nga jàpp ne loolu yàlla nee na loolu bokkut ak suñu borom tabaaraka wa taala dama lay waaw léegi waaw maa ngi doon ñëw li xëy na maa ngi jégalu maanaam docteur Khadim bi ma ko waxee barki dem waaw dama doon jéem a dajale li nga xam ne moom la sëñ bi wax ci tawxiid yàlla dogal bokkut sax téere yim taalif waaye li ma dajale ci xasaayid yi bant na ñeenti téeméeri xët ak nangam macha allah kon sëñ Tuubaa moom loolu day firndeel ne moom jàngale na jëmmi suñu borom ak i meloom ak loolu mi ngi ci téere yi buñ ci ñëwoon day gën a gudd waaw bu dee yeneen yi ñu war a gëmit noonu ak ni ñu ko war a jàppe wax na sax bayit woo xam dafa wax ne léppi tawxiid mi ngi ci wax ne na ngeen ko jële ko ci man te fonk ko fuuzu bi baytin waxidin qad qaama maqaama jumlatin turi maqaama fi waajibin wa jaizin wa mustaxil awjib ajiz wan fi lladi al aqlu yuxil allahu mawjudun bi gayri mujidi wa innahu mujidu kulli mujadi yàlla na nga xam ne am na te kenn amulu ko te képp ko am moo la amal neen loolu mooy gàttaluk tawxiid téere yépp loolu rekk lay jàngale murid yi itam digal na leen ñu fonk tawxiid ba muy wax murid bi awwalu waajibin ala murid taxsiru zaadihi min tawxiid la wax murid bi li jëkk ci moom mooy jéem a xam dégg nga amub yóbbal ci tawxiid nee na lu muy jàng ak lu muy jéem a xam mu doog ko caa dolli ba tey tariqaam yoonam wi itam da ko teg ci kaw tawxiid fi ne bi mu jàngale teggin yi nga xam ne moom la murid bi war di dunde dafa da caa boole teggini biir yi ba mu koy wax dafa wax ne nag moo gën a mat a fonk ndax teggin yooyu boo ko ñaawalee suñu borom dalay dàq ci buntam te nee na mbugal mi gën a rëy mooy yàlla dàqeele ci buntam wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adab daal di wax nag teggin yi nag yépp nag dafa aju suñu borom mooy misla taarudi qadaihi walaw bi layta aw laalla aw lawla walaw maanaam suñu borom def dara dogal dara nga naan aka neexoon mu defe ko nangam ak suñu borom daa waroon def nangam nee na loolu ñàkki teggin la sa diggante ak sa borom dog maanaam taxaw fi kanam benn dogalub suñu borom rek nee na loolu dafa bokk ci ñaawal ay teggin sa diggante sa borom ba tey jéem a wutug tànn fi kanam tànnuk suñu borom gi nee na loolu it ba tey ci teggini biir yi nga xam ne moom la ñu war a sàmm ci la bokk ak geestu leneen lu may yàlla wala ragal ko wala jàmbat mbindeef Sëñ Tuubaa mës ta jàmbat mbindeef moom ni nga ko xamee ak topp yomb-yomb yi wala geestu ni ma ko waxee ak yeneen yu bare bare yoo xam def na ko ma ngi ca Masaalikul Jinaan léegi waxtu bi dafa jeex mën nañoo tënk ni kon jàngale na ko waaw
ci jàngale boo xam ne ngir ñu mën koo dund la duggut ci ay weranteeg yu mel noonu déedéet duggut ci loo xam ne tamit leeral ko ñi aju woon ci ginnaawam xëy na du yomb ca da koy sànkal waxtu daf leen a taalifal liñ mën a jariñoo dund ko mu taalif bàyyi ko fi kon dafa amoon pragmatisme maanaam moom ñu dund ko la moo ko gënoon a yitteel werante bi ak yiñante bi yooyu soxalu ko woon wax na tamit li mu bëgg a doon moom jaamu yàlla liggéeykat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon dafa mel ne ku wax yenn waxi boppam la ku jëfi yenn jëfi boppam la waaye moom ay waxam ak yi jëfam leer na dafa mel ne taalibe yi tamit jàngal na ñam jamononte woon bind bàyyi fi ngir ñiy ñëw ëllëgam kon dafa mel ne mbir yi leer na yaakaar naa ni amul sikk leer na naññi waaw Sëñ Tuubaa mbiram leer na naññi léegi dañoo bëggoon léegi tëj Sëñ Tuubaa ci moom wax na ne barra anil quddoosu min kulli danas mboolem lu dib tër mbaa mu dib safaan mbaa lu jaarut yoon mbaa lu jiyoog bëgg suñu borom loolu bëggut ak dara Sëñ Tuubaa lam yanxuni kufrun wala fusuuqu aw shirku naw maa lii adan yasuuqu dara lu di kéefër mbaa ak safaan maanaam mësta bëggut ak dara Sëñ Tuubaa léeg-léeg na nga gis murit bu mel ne man am njuum tey boppam yoo xam ni maanaam matadik doomu aadama moo ko ci sóob wala mu ñàkk sax ànd ak sagoom yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la loolu nag boo ko bëggee askan murit yëpp mbaa nga bëgg ko askan Sëñ Tuubaa loolu tooñ gi gën a rëy la tooñ gi gën a rëy la Sëñ Tuubaa daal jaamu yàlla boo xam ne yàlla gërëm na ko ci ak mbaax la nekkoon ba jóge fi mboolem ñi dajaloon jamono itam seeral lañ ko loolee jërëjëf ba tax na koo xam ne yaa ngi koy tuumaal loo xam ne beneen waaye ko def daal ëllëg da ngeen taxaw fa suñu borom nga te boo layee ak moom mu yey la moom jërëjëf kon nga tàggatoo mooy gàttal maa ngi jégalu bu baax nag ci ñàkk gi ma ñàkk a nosee mbooleem waxtaan wi ak kii bi Sëñ Tuubaa jeexal ci ne wax na ci moom ne ak kiifar sax da koo màbb bu doon tabax da koo màbb moom ba masale ko hadamtu bin yeta kafuurin wala kufuurin wa fusuuq loolu wax na ko hadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq yàlla na yàlla taas ci barke maa ngi jégalu bu baax di jégaluwaat sëriñ bi. tubaarkalla jërëjëf sëñ Ahmed waxtaan wi am na solo lool.